esa es un número ligue te quitar el samaya reglado no fisos de esa es fina que amul kar amul dara papa yo nunca me ni me bay me xamal en bay fu jay yambare ya non bobbi adana raw nako adana raw nan la ma rawé adana ma adana mon bi aduna bi lan lañuy ligue esa te kitaral suñuy wajur mo gën ngay jappay yamba bi dika tukni lol dal lol arrangé wol yo da ngay xaar wax ma ya ne ya xama fi jay yamba suma rakka da ngay bay li ngay def gisa li ngay def ni life bi ngay dunu ni amul bop amul gen gisa tay gay fa lañu rawante te kitaral sen wajur yi mais li ngay def ni amul sens ay yamba xolal bu bax li ngay def boy xama ni avenir nga te sa yaay leer na ne si yaw la yaakar ay yamba ay boy sama yaay bu yaakaré si man lolou xeyon newu sa yaanga may deg dama ñoo den la fi jaay yamba xam nga ko ngeen wax son ko xawon nak boy xol legi xamu ñu ko boy ñen tay sen laj baye boy yena xam dama len neexal ko be bay ko mu def bay yow et boy dama sen moran de ma na wori fi jaay yamba dama ko dama tuk di gën ci def lepp nga may fi la xali jaar en boy ena rew waye sen ñaaway jayila ni ramel de ko ci wax deug mou lay geud dila geud mo graw ay wax deug mou jappé ka kani dama dama peur sa essay ni xolal essay jamono ji luñuy dund fi essay tek terel sa ya rek mo fi ses essay ah jajeuf way suba gaay ya moy baade han tanda wa xamone fi jaay ci la berna limay waxate ngeni tesat kaso sangara da ngay nan bu mo tanek mo tanek su waji xamala la fi essay xamala la tek terel sa ya so ko be jugue eh eh jugue man life ñu dund ni dafa yomb sax boy lan lañ bëgg sét aduna essay ni graw gay gay ci na graw no barki sori dafa yomb barki yalla dafa yomb graw.